Nitki Gunapata Adunabe, wow, mom la Juan Pedro Franco la tudu, judo en 1985, ci Mexique. Mom dafa pata ba mënul dox, dafa téla jël poids bu mu nekké xalé. Muy dem, yalla dogal bi mu amé 17 ans, mu def ben accident mu metti ci bus ba nekk dans le coma. Accident bobu taxna parti droite yaram ba lepp damb, loxo bi, faar yi ba ci tank bi. Ci nonu ati di dem poam di yok yok bu jegi dayo mom demna ba mëna tu defal bopam yene yi legi yayji mo koy jappalé bi mu juddou 3,4 kg do pesé mu nek xalé di yok 10 kg par année bi mu amé 6 ans fekk na mu am 60 kg bi mu amé 17 ans ma ngi don pesé 200 kg en décembre 2016 ma ngi don pesé 595 kg ci la nekké nekki gëna pata ci aduna bi période bobu mom néna tok na 6 ans gennu këdam na mënu don dox liko dalni febre la bu tuddu obésité morbide moy febar bo xamné graisse bu bari day dajalo sa yaram ba mëna la lor andi la ay jafé jafé mom jotna def ay opération pour wañi yaramam bi en 2016 bi muy dem li def première opération bi mu génné ci bundukëram dekkando yi dañ ko don tatchu diko encourager opération bi ko médecin yi defal dañu wañi estomac bi pour du mëna te lek lu bari mom ñak na 250 kg depuis bu mu commencé traitement yi tek ci régime bu spécial la am mom dafa mësa xex pour wañé ko ba mëna doxat normalement effort yoyu mo fay tay tax jëmuna ji mo wañé ko lu baax ba nekatu nek gëna pataati aduna bi.